daleen ak jàmm loi d'amnistie bi jur coow ci réew mi coow li seddagul vox populi ne bi la yoon ñoo xam ne dañ leen a tëjoon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal ca yooya temps wala sax ñu ci amee woon ay gaañu-gaañu ñoo xëy di wax dem sax ba naan ñoom rek ñoo war a wax taxit ñu wax ci loi d'amnistie bi ne mbir mi bu fekkee ne am na kenn ku mu yitteel ñoom la te it nee nañ ànd nañ ci xalaatub Amadou Ba di député Pastef bi nga xam ne moo ŋàbb bi lépp loi bu ko yóbbu ca pencum ndaw réew ma ngir ñu dindi ca pàcc gaay ne li tax àndunu ci ñuy dindi loi bi ba lépp jeex moo di ne loolee mën naa tàbbal réew mi ci lu kenn xamul moom mi ko xam ba ngàbb ko fas yéene ko faram-fàcce ca pencum ndaw réew ma di assemblée nationale ñaari fan ci weeru avril bi ñu dëgmal moo di Amadou Ba enquête yéene kaay ne fi mu toll moom Amadou Ba ak Pape Malick Ndour ñooy bomb tax journal bi xëy di def seeni nataal dem sax ba naan ñu am fasaaxalan ci ay wax seeni kàddu itam leer nañ ñi lay def nekkit ay gladiateur ci wàll wi Amadou Ba di dàllinkoor gu xam droit xam loi ba noppi itam mën koo leeral Pape Malick Ndour ca geneen wet ga di daan sàjji goo xam ne fi mu toll moo gën a taxaw ci gaañi fari ci kujje gi rawatina bu wax ci mbirum économie ak finance l'observateur ne ministre bi ñu dénk budget ak finance leeral na ni fi mu toll réew mi soxla nañ finance le quotidien ne bu toll ci téeméer ak juróom fukki milliards ci xaalisu CFA nekkit koppar goo xam ne nguur gi fi nekk dañ koo fas yéene lebi te it war nañ koo am lu may ñaari ayu bésub démb bi Mansour Faye am na ci ndam mboolem yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne Mansour Faye cour suprême jox na ko ndam ca lam fa boole ji woon l'observateur ne dëgg la journal Futurs Médias bi boole ci di leeral fa ko attekat yi tekk journal L'As ne Mansour Faye ñaari yoon dafa bëggoon a tukki bu demee ba ca aéroport international Blaise Diagne takk der yi dogaale ko ne ko dëppal ndax jot na ndigal ne mënoo génn réew mi loolee tax Mansour Faye ànd ak avocat am ne gaa yi tegunu ko ci yoon taxit ñu yóbbu woon mbir mi ci kanamu yoon Tribune ne cour suprême démb la génne bataaxal atte mbir mi ne ministre de l'intérieur ba fii amul dara lu nu teg ci taabal ji ni moom la yoon di toppe Mansour Faye loolee tax nag yoon may ko mu mën a tukki fu ko neex Walf Quotidien ne cour suprême kay jox na dëgg Mansour Faye nee na ko ministre de l'intérieur bàyyi mu tukki bi roppalaan gi ci ëppi jafe-jafe moo di Air Sénégal Sud Quotidien muy Air Sénégal TER bi di train express régional wala BRT bi di bus rapide transit ba ci Prodac ay projet la yoo xam ne nguurug Macky Sall ay milliards lañ ci dugaloon waaye te ba fii bari lool coow la def coow li jeexagul ci diggante jàngalekat yi fari ci G7 ak nguur gi enquête yéeni kaay ne G7 mooy syndicat bi ëmb jàngalekat yi ëpp doole te fari ci njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi waxtaan wi waroon a amal niki démb waroon a dox seen digganteeg ministre travail bi Abbas Fall jiite boobule waxtaan dafa mujjee gàllu goose jàngalekat yi dañ koo gedd ci Walf Quotidien ñu boole ci di artu nguur gi fi nekk ngir mu matali li mu warloo ko ñoom te teg ko ci yoon wi nguur gi jël digganteem ak France yeggagul journal L'Info ne njiitu réew mi di président Diomaye Faye gannaaw bi ñu déggoog France ba seeni takk der war fee jógee bépp yoon wala barab boo xam ne dañ koo tudde français nguurug président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fas yéene nañ koo dindi ba mu set seeni tur la ñuy faase ñi fi jóge te seeni tur des ba tey ci Le Soleil national xëy di wax yéenekaay bi ne ñoo ngi tëdd ci sëg abattoir yi nekk ci corniche bu Dakar ñu mën caa lim Blaise Diagne Lamine Gueye Abdoulaye Sadji Abbas Ndao Jaraaf Falla Paye Chérif Tourade ñoom ñi ñëpp seeni tur ràññeeku woon ci réewum Sénégal tëdd ci armeel yoo xam ne si saa suñu xëyee géej gi di ko gën a jege keneen ku tëdd ba faaw te aw turam dootul fay ci baro bi moo di maître Cheikh Khouraïssi Ba Direct News am nataalam la xëy fësal ci xëtam boole ci kàdduy seedey Élise Charles Moreau ci avocat bi ñu nekk ci journal L'Observateur ak Libération yéenekaay bayo boo ñu uti avocat L'Observateur ne RCI ci Facebook bi la nekk ci page bi ñu duppee massage femme mon bien-être créé fa histoire xale bu jigéen bu nu violé fesal ko ci Facebook bi nit yi yërëm ko di ko naqarlu boole ca di ko jàppale ba mu jot caa dajale ay millions journal bi ne ndekete mbir ma dara du ca dëgg waaye takk der ya ca cybersécurité jàpp nañ ko Libération yéenekaay ne waaye kenn du couple ba ca Géejawaay ñoom itam seen TikTok lañu ubbi di ci yàqi ëmb képp ku ñu yàqal biir nga fay 140 000 bu fekkee ne nag dañu laa defaraatal sak ndaw 40 000 francs ngay teg ci taabal ji